na nga delluwaat nag sa bind bi nga xool li nga jàng bu baax a baax ndax ñu wér na ma la wérul malayka ci yonente yàlla lay wàcc ci annabi lay wàcc du wàcce di keneen ku dul annabi malayka du wàcce keneen ku dul annabi na la wér loolu nga xam loolu annabi ci annabi lay wàcc mooy yonent mooy annabi kese ci annabi lay wàcc ku doon wàcc ci benn malayka tamit moo doon wàcc mooy jibril alayhi salaam jibril moo doon yu indi ay message kooku kenn amul keneen ku doon indi message ku jóge ci asamaan ci kaw ci yàlla wàcce ci nit mu naan yàlla nee na di nii kooku mooy jibril alayhi salaam nga xam loolu amul keneen bu leen nax seen bopp bu leen jaaxalee seen bopp ngeen dugal fi ngeen xamul amul leen sikki sàkka ci diine benn jibril moo doon indi amul beneen malayka ku doon indi kii ay wax yi ngeen xam loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sang bi maa ngi leen nuyu lu bari di la ziyaara di la ñaanal yàlla mu defal la tawfiq dalal rek fagoon naa sooy wax danga naan malaaka du wàccaat gannaaw yonent ngay wax waaye malaaka wàcc na ci kudul yonent ndax sayyidatuna Maryama du ab yonent te malaaka wàcc na ci moom kon malaaka dana wàcc ci kudul yonent malaaka dana wàccaat ay yoon jëlee fi fukki mbir balay bis penc taxaw kon malaaka dana wàcc ci kudul ab yonent sayyidatuna Maryama doy na ci tegtal du ab yonent ala kulli xaal côté boobu moom bul ci sori ndax dem leen rek ci salaatul fatihi ndax malaaka indi na ko wala indiwu ko foofu la wax ji nekk waaye malaaka du wàcc ci kudul ab yonent loolu moom na nga ko regretté xam naa sax doo ci ànd ak sa gaañi de ndax malaaka wàcc na ci kudul yonent kon dana wàcc ci kudul yonent salaamaaleykum di la jaajëfal nag wax dëgg li nga def it ab gëstu la waaye nag dana wàcc ci kudul ab yonent de salaamaaleykum wa rahmatullah. beneen bi àggaguñ ci mbirum waxyu ñu ngi ci mbirum salaatul fatiha ak malaaka dana wàccaatam déet suñu xàggee dinaa la su fekkoon ne dangaa dégg ci suma biir wax ma ne la keneen ku dul jibril moo wàcc ok konoon day woowaa wax dana jub soo ne jibril moo daan wàcc ci yonent kon moom wax sax dalee foofu te sax loolu lu ñuy xoolaat la amma jibril amma malaaka wàcc na ci kudul yonent fa tamassala laha basharan sawiya jibril ñëw ci sayyidatuna Maryama nekk maanaam nit koo xamante ne ci melokaanu nit la ko ñëwal kon jibril dana wàcc ci kudul ab yonent de te sayyidatuna Maryama moom kenn du ne ab yonent la de ala kulli haal asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye sëriñ bi nuyu naa la ziyaare naa la maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam kontaan naa ci sa réponse bi waaye nag wax nga kii soxna Maryam xam nga ne Maryam dëgg du yonent waaye Maryam moom lu mu am ci yàlla amul kenn ku ci am ci yàlla Maryam xam nga est-ce que jàng nga histoire Maryam Ali Imran jàng nga histoire Maryam nu ko yàlla yaayam nu ko juróo bañ ko yóbbu fu ñu ko yóbbu abu mu biir ak ñu ko biiree ak doom bu mu jur mooy kan mooy Isa bun Maryam xam nga ne histoire Maryam moom du dalilu nga ko yóbbu ci ay sëriñ yi du benn première Maryam balaa muy juddoo bu mu yaroo état bu fu mu nekkoon ak kii nijaayam Zakaria taabu Zakaria doon dugg ci néeg Maryam fekk foofu ay firi yàlla di ko indaale mooy lekk bu mu koy naan Maryam lii moom lan la mu naan yàlla mooy wërsëg nit kana jàngoo loolu xam nga ne Maryam moom du exemplaire ak keneen yi nga yóbbu ci ay sëriñ yi déedéet du benn waaye nag léegi boo nee kii malayka day wàcc ci ay sëriñ yi lu mu leen di indal kana diine bi mu motul ban beneen diine la inde man la ban beneen kii ay yeneen kii article ci l'islam bu mu leen di jox ba ma lekk ñëw foofu lu muy indi kanaa yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanaa moom lu mu indi motul waaye nag léegi ba yàlla defee noonu xam nga ne diine bi day jaxasoo bu fekkee léegi yàlla day yenn kii fii yenn fii malayka ci kii diw yenn malayka ci beneen diw ñoom duñu ay yonent même yonent yi ñoom
ñëwuñu yonent yëpp comme sëriñ numérique ci benn dëkk rek ku nekk Jibril mu ngi wàcce ci moom rek di ko jokk ay article di wax ay mbokkam xam nga du noonu xam nga ne benn yonent la mu ñëw ci ay adduna mu indi kii ay téere kooku bu demee encore keneen ñëw ndax affaire bi mun a leer message bi gis nga Moussa alayhi salaam ak Haruna Moussa moo yore téere bi Jibril booy wàcce ci Moussa lay wàcce du wàcce ci Haruna kanaa da ngeen xool foofu léegi nag bu ñëw kii boobu malayka wàcce ci Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane yi yéen ñooy Cheikh Tidiane man ma damay ne Ahmad Tidiane parce que du suma Cheikh léegi nag kooku Cheikh Tidiane Ahmad Tidiane bu wàcce ci Ahmad Tidiane kana Ahmad Tidiane moom yonente yàlla la léegi boo da ngay ne salatul fatiha li ma agul salatul fatiha li ma agul lu mu teggi moom est-ce que moom julli ci yonente la teggi salatu Ibrahima ak salatul fatiha est-ce que moom benn la bu Ibrahima mooy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidun majid lii mooy ñaanal yàlla lii mooy ñaanal ko jàmm ñaanal muhammad rasulullah lii mooy julli ci rasulullah léegi nag salatul fatiha teggal ma salatul fatiha lu mu teggi allahumma salli ala muhammadin bil fatiha ma xule bil fatiha ma ki kin xamul lii moom lii ay way la lii julli ay way la salatul fatiha ay way la waaye Cheikh Tidiane moom fan la gisee yàlla fan la gisee malayka da koy jóg kanaa ko lu yàlla jukki yonent yàlla bi du jeex kanaa loolu du doy salaatu yonent yàlla bi boobu du doy boobu doyul bu ngeen indi salaatul fatiha ngeen na koy salatul fatiha da nga koy yemale ci doom benn junni alquran ci sirki alquran subhana allah subhana allah subhana allah subhana allah subhana allah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sang bi maa ngi lay nuyu lu bari di la ziyaara di la ñaanal yàlla sa premier wax de teey na lool waaye mujjanteel bi nag moom xam naa yàlla na yàlla defal la jàmm rek balaa may ñëw ci qissa sayyidatuna Maryam naa la wax ne la Firawna yéeféer bu bon la te alquran wax na yonent yàlla Muusa ne ko boo demee ci Firawna yak Haarun fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha na ngeen ko wax ju nooy te xam nga ne Firawna ku beew ba toll ndi fi mu toll moom amul waaye terewut yàlla bi muy yebal yonent yàlla Moussa ak Haruna nga xamante ne Moussa bokk na ci ulul azmi ak garaatam bu foor boobu terewut wax na ko ne bu ngeen demee ci Firawna na ngeen ko wax ju nooy donc yaa ngi wax ci qissatu sayyidatuna Maryam wallahi foor na fooraay gu rëy fooraay googoo tax ma jël ci moom exemple mooy yaayu sayyiduna Isa alayhi salaam ala kulli xaal Zakariya yar ko waaye déglul bu baax mujjanteel ba annee laki hada qalat huwa min indillah lum ca teg inna allaha yarzuqu man yasha nga xam ne wërsëgul yàlla amul foofu tënkut ko yarzuqu man yasha ba péncum yàlla yarzuqu man yasha bi addunay jeex yarzuqu man yasha bi xayri xisaab ku mu neex jox la ko neex donc pour la nga ne xoon malaaka du wàcc ci ku dul yonent rek loolu laa doon dëxëral pour wan la ne la malaaka dina wàcc ci ku dul yonent bu ko defee nag ndax ku mel ni ki Cheikhu Tidiane malaaka dana wàcc ci moom wala déet loolu bu ko defee ñu sofaat foofu suñu débat wax ci loolu dinaa la xamal ne Mawlana Cheikh su fekkee yàlla fooral na ko adduna yëpp buñ jàppoon ne foorut loolu terewul mu foor te problème bi nag mooy peese waay ba ca borom bi tabaraka wa taala ki nga xam ne mooy wali yàlla du force ci nit ñi dañ ko war a xam ak nit ñi dañ ko war a fonk wala déet waaye ku ko fonk ngir yàlla de am nga sens xadis kii boobu man dama ñëw fekk ci deebaaxu malaaka wàcc naag wàccul rek ma wane ne malaaka dina wàcc ci ku doxul ab yonent looloo tax ma dugg foofu loola nag taxut maa jóg waaye li ma taxoon a jóg mooy malaaka dana wàcc ci ku doxul yonent te saxal nga ko ma saxal ko beneen bi ci des mooy
Maolana Cheikh am na lu ko doy wali sax malaaka di wàcc ci moom waaye loolu taxuñoo jóg tey beneen yoon jombul danañ ci wax. bu ko defee itam nag yonent yi buñ fi bàyyi koo xee yonent fa bokk ci ay ahadisam yonent yi duñ leen donnee alal duñ leen dollee am waaye dañ leen di donnee ci xam-xam wax ne al ulama warahatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam su fekkonte ne tey ñëpp am nañ dégg-dégg ci li nga xamante ne yàlla wàcce na ko konoon sayyiduna Omar doo am gis-gis boo xamante ne wuute nag gis-gisu Aboubacar ba Aboubacar ne Siddiq indi atte boo xam ne moom d'accordu ci te mooy bëgg naa jihaad ñi nga xam ne dañ lànk ne duñ joxe azaka sayyiduna Aboubacar ne Siddiq Omar sayyiduna Omar ne ko defal ndànk ndax ñi ngi seede ne yàlla moo di yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni na ngay julli du lu mooy asaka Aboubacar ne ko bu ñu ma xañoon lu toll ni aw xoncit woo xam ne daan nañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu lànk ne duñ ko joxe danaa xeex ak ñoom ba nga xamante ne jox nañ ma ko wala ma faatu maanaam fekk loola moom ca loola laa faatu waaye ginnaaw gi Seydina Omar yàlla wan ko ne Aboubacar ni Siddiq mii ci dëgg la ne te gis nga yàlla fu mu tudd julli dana fa tudd azak li gën a bari ci alquran kon pour wan la ne la yàlla dina def maanaam borom xam-xam yi donn ñi nga xamante ne ñooy yonent saxaaba yi buñ fi bàyyi koy taabiuna yaa ci tege niki noonu itam lawliyaa yi nag ndax ki am xam-xam tey jëfe rek kooku mooy waliyu yàlla in awliyaahu illa almuttaqun ñu ragal yàlla ñoom ñooy waliyu yàlla yi alquran nee na ñooñu dong ñooy wali te it alquran wa xamal nañu ne borom xam-xam yi ñoo mën a ragal yàlla innama yaxsha allah min ibadihi al ulama donc man ak yow kenn dund ci ak Mawlana Cheikh na Tidiane bay ñaaw njortu ci moom te rafet njortu ci moom sens la bu rëy ndax danga ci amee tiyaabo ndegam la nga xamante ne indi na ko loola dëgg la bu amul bu fekkente ne rafet nga njortu ci moom waaye moom melut noonu tam loola doo ci jëlee benn bakkaar kon lu ci jar nga naan yéen la nekk ci yéen cheikh en tant que jullit loolu du ko jar boo ko waxut cheikh du ko wàññi dara waaye ñun danañ ko wax cheikh ndax wax dëgg am na war ma ci ñun waaye nag man nga ko bañ a fësal bañ di ko xam mën nga wax rek ne Ahmad Tidiane rek ñu xam ne Ahmad Tidiane nga wax waaye ñu jàpp ne loola nga miin waaye nag ba tey soo ko waxut cheikh Ahmad Tidiane cheikh gi Ahmad bee ko gën ndax Ahmad tur la ci turi yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi te cheikh moom bokkul ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow da nga koo xañ tur woo xam ne tur wu gën a suufee la jox ko tur wi gën a mat balaa ma xoon a kontaan nga tomb xaalonko gi maanaam def ko Ahmad ba xam dana ko wàññi dara am déet ala kulli xaal maa ngi lay ndokkeele nañ wax ci domaine xam-xam te maanaam ci kaw dal ndax yow gis naa bi nga tàmbalee da ngaa dal ma foog ne dal mooy sa tabia boo indee beneen jikko boo xamante ne bokkul ak dal damay jàpp ne merloo naa la bu boobaa nag man wax dëgg jóguma pour merloo la waaye nañ wër dëgg rek ba gis ko salaamaaleykum wa rahmatullah kon yàllaay wërsëgal ko neex yàlla teg na it ci yeneen i laaya ne ngëneel yàlla koy jox ko neex ba pencum yàlla nag loolu du ma sa dagg ala kulli xaal salaamaaleykum wa rahmatullah bu loolu yëpp weesoo boo xeboo ne yonent yëpp sax ak jigéen ñeeg góor ñi nga xamante ne ay nit yàlla lañ amu ci koo xamante ne dafa defal yàlla loo xamante ne moom mooy sababu yàlla may ko lim ko may te la ci la gën ci nag ci li yàlla may nit te mooy gëm yàlla moo gën a wilaayatu te moo ko meññi moo gën rafet jikko te moo ko meññi
moo gën yu baree bari gëm yàlla mooy xéewalug yàlla gi gën a rëy ku ko yàlla jox xañatu la benn xéewal waaye gëm yàlla moomu nga xamante ne moom la yàllay defal jaam muy ngëneel amul sabab bu jaam bi def ba tax yàlla maanaam dogal mu gëm ko su ko keneen defut yàlla du dogal kooku gëm ko déedéet ngëneelul yàlla la yàlla koy jox ka ko neex rek amul sabab noonu la ngëneel yàlla yëpp demee xataa noonu la it wërsëg demee kon yàlla ci boppam pour joxeem tegtalewul ne diw sàngam mi diway baayam wala ci cosaan sàngam la dëkk jur na ab yonente wala ab yonente jur ko déedéet mi ngi xaju ci ngëneelul yàlla yàlla koy jox ko ko neex salaamaaleykum